Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الله وهاب يا رزاق يا ملكي اكتب لي وصفا كن انا لكي اجل عاجلا باسم محمد حتى كما يسجني دعاء يسجني دعاء وحمدنا سؤال وتريد اسم كما لك السماء واري وامسك جب حسن دي محمد تريد فاهمنا اسمع ابو مستر خمسين وحمد الرحمن اهلا وسهلا بهذا الشهر الكريم، شهر البشر والكرم، شهر سفر الخراج شهر ñëpp waa xadim waa ni ba daw xadim waa tarbiya ruuxiya fu ñu ne di siyaare ci weeru màggal wi weeru tëdd weer woo xam ne mooy safarul xuruj waaye mooy safarul xaraaj suñ bi ci la jëm ci géej gi ci la ñu bisi woon kon bu dikk bàyyi safarul xuruj bu ci topp bay safarul ci xaraaj waaye magal safarul xuruj la waaw dafa am ku laaj boo xam ne am na njëriñ lool ci man dafa wax ne ku bëgg a sóobu yoonu suufenke yi naka lay def naka lay def ndax am na foofu am na ci ay sart des na ko sant ci ñaari wàllu jëmbul wàllu bu njëkk gi mooy suñu ma mbay tëdd ma sallallahu sala alhamdulilah billahi dafa laajoon laaj bu mu xaw a niroog lii waaye ca dayoom nag la ko laaje moom ca dayoom la ko laaje suñ ba tontu ko ca dayoom ba da ko wax ne ala ya rijalallahi qulu limtaqin wusulan ila mawlaakum kayfa yasnamu yéen góor yàlla yi wax leen njaa yàlla lu bëgg a dem ci boromam nu muy def naka pexe suñ bi ne ko xurujun min at-tadbiri bil ilmi wa tuqa wa tafwidu amrin lil ali wa tadarru suñ bi ne ko xurujun min at-tadbiri tëggu tadbir da ngay bàyyi pexe mooy bàyyi pexe suñ borom dafa dañoo andil ne adduna ngi nii ñu ne waaw mu ne kat wax dëgg naj day ñi dafa am yu baax am yu bon doon ana xel moom mu ko xam xel mi alaqul sharax yi nag la lañ wax boobu xel mi nga xam ne dafa tënku ci sharia ak xaqiqa mu ne ko day lépp lu ma ne moo gën fi yow moo gën ci yow moo gën ci yow donte ne xamu ko kon la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ji nga dund ko xam ne loo jéem mënoo dara loo jéem mënoo dara suñu borom rek a koy joyal moo koy ñàkk joyal insha ta'jil amrin kana da ajalin aw sha'a ta'jilahu yabta ila hinin bi nee na suñu borom bu ko soobee mbir gaaw mu gaaw su ko soobee mu yeex ko ba jamono sàngamit mu yeexe ko booba nga xam ne kon da ngay bàyyeeg sa bopp yàlla taqultu hasbi rabbi waktafaytu bihi wala suradiya ghayra al ilmi wa diini bi ne ma te ngaa dem ca xalul yër kan te ngaa dem ca gaaya te ngaa dem ca wóor yi adduna yi may déedéet faqultu hasbi rabbi waktafaytu bihi ma ne yàlla doy na ma te doyloo naa ko maa indi ko ngeen fa du jàng naa ko te Alxuraan moo wax ne man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh kooku ci yàlla kat doy na yàlla doy na te laf su jaaral la ba jëfandikoo man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh daal di delloo ba demee ji ci moom alladina qaala lahum naasu inna naasa qad jama'u lakum faxshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu hasbuna Allah ñooñu ñu ko gaa yi naan ragal leen gaa yi seen position yi ngeen di jël seen nangam
société bi mbaa duñ leen sonal ñu ne hasbunallah wa ni'mal wakiil luy seen mbir doy nañ yàlla doy na. kon xale boobu bi ne ma ci minallahi wa fadl lam yamsasum suu wa rahmatullah wala suubu tansi maanaam nga xam ne nag seenu mujj gu neex lay doon tooga lay doon bu jógee ci yàlla jóge ci benn jàmm de ak nga neel loo xam ne dañ ko am genn lor du leen laal yàlla nag mooy ko bari mu loolu lu kon mi ko nga xamante ne da ngay bàyyeeg sa bopp yàlla ci nam ko bëggee da ngay fexe ba raxas sa xel mi ba mu dëppoog ba mu mujj doona lu charan yi ak ko charan yi ak lu boo xam ne lu xel lu lislaam wax loolaay dëppoo xelam lu si gëm mooy la sigu lislaam nga doxee noonu xul juñ méthode biir bi leel mi wa tuqaa nga teg ko ci xam-xam li yàlla nangu li mu bëgg wa tuqaa it nga xam ba nga xam ne ba noppi nag nga moytu safaan ba topp yi du am li nag nga ne woowu fa wi du amri ila ñu la ba basiroon benn baat nga joxe sa mbir ci yàlla xam ne yàlla gis na lépp wala daroo ci ngay toroxlu ba jëfee ndigal yàlla yi di ko jàmm loolu kon sëñ ma saxaram ba mbayee doon laaj si sëñ bay tontu buñ ko wàccee ci noonu ñu ne kat boo dee jéem loolu ba noppi nag ñoo boole woon nañ ko ki mbir liñ ko boole woon xaddiiduhum dikru muxnin naafiin samadin la dikru hindi walum naa fi maqalaati di tudd yàlla nga xamante ne maanaam saa bu ñu toogee yàlla la ñuy tudd yàlla la ñuy fàttaliku te fàttaliwuñ ko woon kay waaw nga xamante ne day mujj na salaam waxoon na ngeen fexe ba seen làmmiñ yi di tooy xepp ci tudd yàlla di tudd yàlla di ko tudd ba ngay fuur xanaa kon kat waxtu bu nekk yaa ngay tudd yàlla moo xam alxuraan ngay jàng moo xam da ngay sikkar turuwa moo xam da ngay jàng xasida yi mag ñi nag mooy mag ñi xam ne am nañ wusul waxuma rek aboykat waaw loola kon boo ko defee dina aajo kon loolee ginnaaw sëñ Mat Sax Mbay mu tëdd ma waxoon ne sëñ bi ni ko ala yaar yàlla yu xulu kon léegi naka pexe kon yow it nag nga fexe wut kenn ne ko naka pexe mu lay teqantal yoon wa di la may ay tawfeex ay ndimbal yoo xam ne bagage yoo xam ne jombul boo wutoon boo ànduna kenn ne ko naka pexe doy moom ci Ibrahima mu tëdd ma daa waxoon ne góor ci loxo góor ba ci yàlla rek waaw li ma jaxate ne wax ne kat yàlla dafa tax kon taxu ilihil wasila soo doxee noonu nag yoonaa ngoog buñ la joxe aw sàll fas wu suur ñu tàggat jox la ko nag ne la waral mën nga ko war mën a ko war loolu sa mbir la waaye nag boo àndeek wasila bu mat wasila moom moo lay jàngal nga war ba nga mën a yor fas kon bi baa ngoog boobu taxu ilihil wasila salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh